Touba ca kanam. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Touba ca kanam nga joxe ci saw ñax war na ku nekk bu bëggee jëriñoo ma tax na daal noo ngi ñaan mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñëw jëm ci Touba ci magal gi nañ waajal seen addiya yu baax yu jëm ci Touba ca kanam ku bëgg ngërëmul yàlla jaare ko ci Touba ca kanam danga ko am de waaw yàlla nu ci yàlla dimbale rek. jërëjëfatee sëñ Abdou Karim doomi sëñ Fallu wax de taalibe bi sëñ Fallu wax soppeeb sëñ Fallu wax xam nga buy ñaan nu muy def barkeb sëñ Muntaxa barke Alaaji Baara barkeb sëñ Abo ak barkeb sëñ Fallu baayam ak Xaadim Rasuul maamam ni ku bëgg ngërëmal yàlla li ca gën a gaaw jaare ko ci Touba ca kanam mi ngi nii nag ngërëm laa ku bëgg ngërëmal yàlla dugalal ñaar téeméer Cheikh Abdou Karim wax na de ku ko def am ngërëmal yàlla weeru safar teru na weeru safar rek kay bonus ku bëgg bonus baa nga bëgg am tegal ak bala ngaa màggal si bu weer wi teroo na ñaar téeméer yi teroo ndoo ànd ak weer wi te nga fas ca ñaar téeméer yi la nga bëgg te wut ca ngërëmal yàlla waaye bu ne am nga ñaar téeméer waaye sëñ Bamba jar na nag lopp ñaar téeméer waaye ku def ñaar téeméer muy ndigale ba noppi nag defal loo man ku def loo man ak loo mënul sëñ Tuubaa defal la loola jomb waaj leen nu ñëw wu si Touba ca kanam waaj leen ñu fekk Cheikh Amadou Mountakha waaj leen nu màggal si waaj leen ñu defar safar te ku ñëw indaale ñaar téeméer te bala ngaa ñëw nga yónnee ko am ngërëmal yàlla loolu la ñëpp bëgg na ko ñëpp wut ku ko wut am ko. addee Touba ca kanam di woo sama mbokki jigéen yëpp di woo sama mbokki taalibe yëpp nañu ñëw barkelu ca Touba ca kanam ñaar téeméer ñëpp a ko am ñëpp lay yombe ñëpp lay jotee te ku ko yéene di nga ko joxe incha allahu rabbi. bi kàddu gu daaneel soxna Astou li mu def ñi mu bokkal ndey mu joxal leen ku ne ñaar téeméer ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu na ko ñëpp def. Touba ca kanam. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.